mbokk yi teewlu saabal tomanet dañuy teewlu itam fee ci saabal TV lii mooy bataaxelub Hadjibou Soumaré bi mu bind njiitu réew mi Macky Sall ba tax ñu woolu ko suba ca journée urbaine ci ay kàddoom yow njiitu bokkeef gi tolluwaayu politique Sénégal ci réew mi ak ca bitim réew ci ay bis yi wees ak yenn dégg-dégg yi ak mbind yi laale ak saw tur ak sa màndarga te mel ni am na ñenn ñu ci for dara ñooma yóbbu niki ab ma réew ma sampal la ñeenti laaj yu aju ci sa waat gii nga defoon ci ñaari fani awril atum ñaari junni fukk ak juróom ñeent te muy ci kanamu yàlla ak askanu Sénégal maa ngi waat ne dinaa matal ca na mu waree ndombal tànku njiitu réewum Sénégal sàmm te sàmmlu bu baax ndeyu sàtti réew mi ak sart yi def sama kem tolluwaay kattan ci aar cempeef yi kaaraangeeg mbéeraay gi ak jonnuk réew mi dinaa def lépp ngir dëggal bennook Afrique ci waat gii nga def niki njiitu réew mi ci yow la war kon nga sàmm njariñi réew mi yu ay ma réewam rawatina yu ndaw ñi sa tontu yi kilifa yi kenn dul weddi ndax li mu doon dëgg gu wér dinañu doon luy dalal xeli askanu Sénégal dinañu doon itam luy dëgëral saguk sa Afrique yépp yi nga xam ne ñoom nga doon amal ci seen tur sasub njiitul mbootaayu réewi Afrique yi di aji sàmm seenuk bennoo ak seeni mbaax bëgguma tànn ci njalbeen bind sunu ngombalaan gi ngir yoon wu wóor la ndax xam naa sab doyo ci mën a dindi gépp sikk sàkka ci tolluwaayu luy dëgg ak lu ko doonul ci mbir yi ñuy wax laaj yi ba ci njëkk mooy ndax danga jox xaalis lu yàggul dara génn kilifa politique gu France su dee waaw ndax li mu fukk ak ñaari tamnareeti euro la di ci xayma juróom-ñaar yu xos juróom-ñeenti tamñareet ci sunu xaalis réew mu ñu tappal garaatub réew mu ndóol te bari ay bor lool rawatina bees xamee ne mbañeel ak boddi sa kem la sa langu politique mas di jëfandikoo ngir fés ci politique sama ñaareelu laaj ndax danga ko yónnee ci seen ndaje ma am mbind mees solal sa màndarga ngir fàttaliku jaaram ci Sénégal ak gis-gisam ci lëkkaloogu yees diggante France ak Afrique sama ñetteelu laaj bu dee nag lii lépp lu am la leeralal askanu Sénégal ba xam sa jëf ji ci sa ndombal tànku njiitu réew nga ko defee wala njiital langug politique ak ci ban xaalis sama ñeenteelu laaj ngir jeexal nag ndax danga nekk ci yoonu bëgg a dàq jongantey tànn njiitu réew yu février atum ñaar junni ak ñaar fukk ak ñeent ruumandaat yi ci néeg yi ak ci réew yu nu wër bëgg naa itam ci bataaxel bii ak say tontu ragg derub sunum njiitu réew lool Afrique itam def ju yenn ci sunu njiit yi ñuy faral di doyadil ci sama melo dama mas di wattandiku yenn net li ngir ŋàññ yi wattandiku googu itam moo waral ma bind la ci méngale xaalis bi waral coow li mënoon naa matale ba ëpp ci njëlu atum ñaar junneeg ñaar fukk ak ñett li ñeel ndaw ñi sembu wees teg ngir wutal leen xëy yu sax te toll ci juróom-ñeenti tamñareet balluwaay bi di rapport commission bu ñaar fukk ak juróom fani novembre atum ñaar junneeg ñaar fukk ak ñaar yeneen yees mën a méngale sembu jàngale ak rawante ñett yu xos juróomi tamñareet ndimbal ak saytuk seeni mbootaay benn tamñareet doxal lëkkale ak saytuk doxal gi di ñett yu xos ñeenti tamñareet lépp di doon juróom-ñaar yu xos juróom-ñeenti tamñareet balluwaay bi di rapport commission bu ñaar fukk ak juróomi fani novembre atum ñaar junni ak ñaar fukk ak ñaar ci juróom-ñaar yu xos juróom-ñeent tamñareet yees joxe yow njiitu réew mi Macky Sall saa Sénégal yi te bitim réew bëgg nañoo xam ngir gën a mën a layal solos wile doxaliin tukkee ci seen njiitum réew ci kanamu métit wii ñu leen di teg bis bu set te tukkee ci ñii di fisal ak boddi gu tar ci lu amul genn settee yow njiitu réew mi Macky Sall saa Sénégal yi ci biir réew mi itam bëgg nañoo xam ndax gàcc gi ñu mën a am ci kanamu yeneen saa Afrique yi ci gis sa jëmm ji mu dalal ñi nga xam ne de mësuñoo mën a xajoo kenn ñu boole leen ci xariti Sénégal ci seen gëm-gëm bi ñu yàgg fisal ci ñàkk doon xariti Afrique xanaa ñu soppi seen jàngat ci lu baax ak lu bon wala sax ci mbëggeel ak mbañeel diggante doomu aadama yi yow njiitu réew mi Macky Sall sàmmulu taxawaayu ndey saatu réew mi day tekki itam amal jogante yi te lël ba war ndax mënoo sulli way ndar yi nekk ci yoon wala sax yeexa wooteb kilifa yi réew mi ba mucc ci askan wi rëq sa ndigg maanaam doxal yoon ci li ma daan tuddee
kayu jubbanti gi ci càkkuteefu askan wi déet ci ñetteelu kay gi ma bëgg a noppi yow nga àddu ci ba noppi dinaa ci dolli rekk ne bu fi kenn dàq ay jongante ak lu mën a xew nag ci campeefu yoon la des ak li gën a wóor attekat yu ndey saati réew mi ñu bañ laa bàyyi ngay jël yoon wees xamul ngir Sénégal aw sas la itam ci doomi Sénégal yi ñu bañ a nangu ku leen gàll dogal bu am solo bii mën a génnee ci guute gi nga nar a tàbbal ci réew mi yàlla na xereñteg tolluwaay bii nga nekk di góog njiitu réewum Sénégal yépp gane si ci woyof amul genn gàcce ci njiit lu bëgg réewam mu dem ba jenn jamono mu gis ne yëf yi mën naa jéggi dayo mu wàllu aw askanam ndax kat fii mu ne kat tolluwaayu sunum réew tiddu na lool du samay kàdduy Cheikh Hadjibou Soumaré la njiital démocratique et république njiitu jëwriñ jawoon waaye njiitu commission UEMOA jawoon saabal tomanet doon ko jot ji